lay kessaan ci ku am njàpp ni njàppam tojul ci sikk sàkk dafa war ci moom moom kóolute ni njàppam toj na bu amee kóolute ni njàppam toj na na dog julleem mu jàpp lay toj njàpp mooy saw wala dem àll wala ngelaw bu génn ci kanamu doomu aadama wala gannaawam wala saw wala dem àll bu génn ci dul kanamam wala gannaawam wala xelam bu dem ci lépp ku mel ni dof wala xel bu muuru ci sabab wala ab diir lu mel ni nelaw wala xëm wala mandi nelaw buy toj njàpp mooy nelaw ba boromam lab ci biir nelawam ba yëgatul képp ku nelaw ba lab ci biir nelawam ci jàkk wala fudul foofu war na ci moom mu dal di jàppaat moo xam dafa taxaw dafa toog wala dafa sóonu ka nga xamante ne nag labul ci biir nelawam dafa gëmmintu waaye mu ngi yëg la xew ci li ko wër kooku warul ci moom mu dal di jàppaat ngir ay ahadis yu bare yu ñëw yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd lu mel noonu bokk na ci liy toj njàpp mooy lekk jàppub gëléem laaj na yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ka lekk jàpp ngëléem ndax dana jàpp mu ni axakay.